dina yëngu nan def nan ko daan defee tey mu leer te mu yëngu seen kaw la yegg su ma yegsee ñépp kontaan su ma wootee xol yépp neex bala maa gën a bég sax gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni nga la seen kaw la yegg jàmbaar yegg si na àddina neex dina yëngu yéena ma bëgg daal bëgg nag yëgoo ko fay yéena ma sagal daal ne dina neex dina yëngu ne ñëpp yëngoo doo tey mu neex te mu yëngu seen kaw la yegg si su ma yegsee ñëpp kontaan su ma wootee xol yépp neex bala maa gën a bég man gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni nga la ku julu gëy ma di ko ñaan sa kaw la yegg su ma yegsee ñëpp kontaan su ma yegsee xol yépp neex man bala maa gën a bég man gis leen ngeen ree sama xol bi neex ba mel ni nga la sama roo Seydi Alassane sa kaw la yegg te mu neex te mu yëngoo seen kaw la yegg si na est-ce que ça va le Japon est-ce que ça va son excellence la Belgique est-ce que ça va son excellence merci et l'Italie est-ce que ça va waaw le Niger est-ce que ça va loxo ci kaw loxo ca kaw su ma yegsee ba gis leen góor ak jigéen ñépp yëngandoo mag ñi ndaw ñi ñépp àndandoo di ree di ree di ree di ree di ree seen kaw la yegg si na su ma yegsee ba gis leen mag ñi ndaw ñi ñépp àndandoo góor ak jigéen ñépp yëngandoo ree di ree di ree di ree di ree
na fi Diouf Chéri Antoine Ngom mooy jigéen ju mën góor na fi Chéri Antoine Ngom yaay jigéen ju mën góor na fi neena ku Antoine fat doo fa lekk yaay jigéen ju mën góor Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf waay. Jërëjëf Nafi Ngom sama mag ak sa délégation gis naa ko. Nafi borom Antoine ku mu fat doo fande. Jërë ngeen jëfati. Merci encore.